Wow, what's up, my nigga? How you doing, my bro? My nigga, what's up? Bon, freestyle maag Babs Killa. Babs dañu bëggoon yéen pour ma xeeb doo ma jëkk a dem. yow saa su ne da nga may jiital quoi dafa mel ni li may rab da lay tiital. sa jox nga ma cëru grand. tu vois jox ma cëru grand quoi Babs commencé guñ de dañuy wax ni daal ni rek Babs ma jëkkal dem wala man da nga bëgg ma dem. demal ma dem. Babs dama gëj a contact dama gëj a xoolal contact laa gëj a def contact. Babs mun ma dem bu ne nii demal waay. ma dem oui demal waay. yeah maa ngi freestyle impro timis di waaj a jot fii dafa xaw a niis maa ngi championnat Angleterre boxing day yaa ngi niis oh damn shit freestyle képp microphone impro dix impro lay technique all sa girl boy ma microphone maa ngi jot ka nii benn écouteur bab si check na rhyme freestyle impro yor tey sama écouteur oh damn shit maa ngi toog ak MALATHION faalew ma laak peloton rab bu doon dóor MALATHION oh damn shit maa ngi sol benn chemise rhyme si dama ko sax miis oh damn freestyle képp microphone jàkkaarloog benn genre portable freestyle ëpp la flow daxal bind gën la nday capable freestyle impro lay technique freestyle xanaa xamoo ne rhyme flow vibe si technique dama si am technique oh damn shit rhyme flow vibe si ni ma la koy tegalee yor naa xantar ak puissance bu mën a téegalee soo ma booleeg sama morom ci biir game ni ma koy téegalee attaquant yor bal war a dugal pique ni ma koy tegalee liiri dañ si gis seen bopp nga gis sax niñ koy galee nga fi jug taxaw ma léegi safal naan la toogalee nga naan Babs Killa lii foo ma ko war a toggalee ngeen faxa daw si daara ji man maa fi toogalee freestyle képp microphone ma génn may MALATHION MALATHION sañul wax barke Rasulaay damay riposté non damay riposté tey damay riposté Babs non Babs doo ma dóor non Babs waroo ma dóor nii quoi non Babs